sama gars yi ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Ismaïla Madior Fall nag yéen ñëpp xam ngeen ko, le tailleur constitutionnel. Actuellement dañ ko takkal bracelet électronique waaye assigné ko à domicile, maanaam amul droit sax génn këram gi nekk Dakar lañ ko assigné à domicile. lii nag jàngat bu rëy liñ ci war a am mooy d'abord réew mi am na yoon, ndax ñu bëri Sénégal fii jamonoy Macky Sall dañ leen doon tënk seen kër yi te amuñu ndogalu justice. Nit nag bala nga koo tënk ci këram ne ko doo génn dangay am ndogal jóge ci justice. Ousmane Sonko n'avait pas eu ce privilège là. tëj nañ ko barricade nañ ko 55 jours yoo xam ne amul benn ndogal bu jóge ci justice bu koy firnde. moom au moins moom Ismaïla Madior même bu fekkee dañ ko assigné à domicile, justice moo ko assigné à domicile, donc ay àqam ak yelleefam respecté nañ ko. waaye it bracelet électronique bi balaa ñu la koo takkal dañ naan la tu as le choix entre le bracelet ou la prison. maanaam dañ naan la soit c'est le bracelet, maanaam soit dangay takk bracelet bi, bu ko nangulee nga dem toog prison. moom mu ne nañ ko takkal bracelet bi. donc lii ci slide bi li ñu ci jànge rek mooy réew mi réewum yoon la, ndax li ñu teg Ismaïla Madior Fall mii teg nañ ko fi ay nit. maanaam assignation à domicile bi nga xam ne lañ ko teg, maanaam tënk ko ci këram ne mënoo génn, def nañ ko Ousmane Sonko te pourtant benn décision de justice mayu leen ko. yamuñu ci domicile Ousmane Sonko de quartier ba yëpp la ñu assigné à domicile, maanaam quartier ba yëpp la ñu barricade. kuy dugg ñu xool, kuy génn ñu xool, des fois nga bëgg génn sax ñu ne la bul génn. on se rappelle tous mu nekk ab jurisprudence boo xam ne mënoon na leen koo teg, ndax ñoo fi jël nit tënk ko ci këram te benn décision de justice mayu leen ko. kon sant leen yàlla bu baax, ngeen xam ne bu fekkoon ne fayantoo rek moo ñu taxoon jóg, kon jàpp naa ne yow Ismaïla Madior décision de justice bi la tënk sa kër. waaye ci yaama neex rek lañu ñëw barricade sa koñ, waaye ñoo leen gën ci cadre boobu. ñun bu ñu ñëwee on applique la loi dans toute sa rigueur. beneen bi ci topp nag mooy Abdou Nguer daal actuellement génnewoon nañ ko prison démb xaw ma barki démb yóbbu ko dégluwaat ko, yokkal ko ay charge di ko toppee nag bii paa ay charge yu diis, bokk na ci offense à chef de l'État. li ma ciy wax rek mooy fu ñaari ñay di xeexee melentaan dafay sori. sa moroomi tailleur yëpp ñu nga marché di ñëw yor seen njaboot ñi ci seenam ñaq, waaye comme yaa nangoo nekk yetu xeexukaay, yaa nangoo nekk melentaan boo xam ne danga fekk ñaari ñay yu xeex nga ne dangay dugg seen diggante. actuellement ñay yi écrasé nañ la. voilà, jàpp naa ne boo amoon am njàng tuuti di nga xam ne la nga doon def mujjantal bi di donc la mënoon doon. waaye di wax ne am na ñoo xam ne actuellement ku ci mel ne Adama Fall tànk yooyu la jël boobu ba léegi gaa yaa ngi koy puus muy wax lu ko neex. foofu ñaari ñay di xeexee melentaan dafay sori. ñi leen di puus dañoo xam ne seenam njàng tolluwul fenn fi, parce que nit ki bu sa njàng tollee fenn fi di nga xam le risque qu'il y a di porter yenn combat yi nga xam ne ña nga xam ne ñoom ñoo moom combat bi duñ ko porter parce que xam nañ di leen ciy fekk. beneen bi ci topp nag mooy réforme code général des impôts. démb seetaan ngeen Ousmane Sonko mu def sortie bu am solo ci mbirum l'impôt. mu ne bu leen kenn manipuler. ñii taxaw naan gars yi dañoo bëgg a yokk impôt bi, dañoo bëgg Sénégalais yi fay impôt bu 10 et cetera ne ne loolu ku ko waxul am. parce que il est question ci réforme bi ñu war a def d'élargir l'assiette fiscale. maanaam impôt particularité mooy bu fekkee ñëppay fay impôt du diis ci kenn, waaye bu fekkee benn pàcc rek mooy fay non seulement impôt bi day diis ci ñoom, waaye la état soxla sax mënu koo am. léegi nag il est question ñu élargir l'assiette fiscale, maanaam lii fay ci nit ñu yokk ko. ñi am doole di fay, surtout ñi am doole ñi amul doole yi di fay. waaye impôt nag sa particularité mooy ku nekk na nga toll noonu ngay fayee impôt. borom doole yi dañuy fay ci impôt bokkul ak ñu néew doole. c'est ça l'impôt, on contribue selon sa capacité financière. bref, réforme yi jëm jàpp naa ne Sénégal dina ci gis boppam bu baax, parce que actuellement defaguñu réforme sax te dégg ngeen ñu ne leen administration fiscale li ñu dajale ci l'impôt daanaka mat na 1000 milliards recette fiscale. mu nekk une performance nag. moo tax may wax ne rek réforme bi bu ñëwee jàpp naa ne li ñu soxla ci budget yëpp duñ ci jéggaani dara, lépp lu ñu mën a amee fii. parce que Sénégal nag am na assez de niche fiscale pour lépp lu ñu soxla ci l'impôt koom ñu mun koo amee fii te loolu ci lañ jëm. sama gars yi lii mënoon seen matinale de l'actualité ngeen xamee ko noonu, je vous remercie.